sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen indilaat beneen vidéo tey ma leen di wane ay exercice yoo xam ne da ngay liggéey sa gannaaw ak sa épaules mooy sa shoulders fii. muscle bu nekk danaa la jéem woon 3 ba 4 exercice yoo xam ne boo ko utilisé da nga gis ay résultats yu baax ci sa yaram. am na yu bëri yoo xamante ni nag da lay may muscle yoo xam ne boo ko defee da nga gis ay résultats comme ni ngay gisee résultats boo dee entraîné. sama TikTok ak sama Instagram dañ siy gis ay questions yu bëri ñoo xam ne dañuy wax si créatine di wax si protéine. ak di wax ci lekk yoo xamante ni boo koy utiliser wala nga koy lekk da nga gis ay résultats yu baax. te entraînement mënoo ko def kese boo du lekk-lekk gu baax wala ngay naan gu baax wala ngay noppalu nelaw doo gis li maanaam résultats yi nga bëgg a gis doo ko gis. léegi kon yenn façon lekk nga war a lekk wala naan yoo war a naan wala yenn façon protéine nga war a jël boo bëggee gis développement ci sa yaram. ci sama TikTok sama Instagram danaa si waxtaan lii lu bëri bokk na ci lekk yooyu nga xam ne mooy lekk yi nga xam ne dañoo bëri protéine. kenn ku nekk war nga ko boole sa diet bu fekkee ne muscle ngay wër. bokk na ci lekk yooyu nen yàpp jën ginaar Greek yogurt wala sax yogurt wala soow wala cere ak lekk yu mel noonu. lekk yi ma wax gu nii yëpp dañoo bëri protéine te képp kuy entraîné bëgg a gis développement ci sa yaram da nga ko war a lekk si booy ndekki booy añ di reer wala sax booy lekkante nii rek nga lekkaale lu am protéine dafa baax lool. ci boo bëggee gis résultat ci sa yaram. li si tege mooy nit ñu bëri duñ ko bàyyi xel mooy noppalu dafa am importance lool ci koo xamante ni day entraîner. ñu bëri dañoo foog ne booy entraîner lu metti rek nga war a sëf sa yaram mais doo noppalu. bëri na ñu may waxal ñoo xam ne 7 fois la ñuy dem par semaine te duñ noppalu benn jour ci bés bi ñooñu seen problème mooy maanaam muscle pour mu développer dafa war a laaj ngay noppalu dafa laaj ngay nelaw. dafa laaj ngay lekk tamit lekk bu baax. kon sooy dem gym 4 fois wala 5 fois par semaine da nga war a jël 2 ba 3 jours yoo xam ne da ngay noppalu doo dem gym da ngay noppalu toog rek bàyyi sa yaram féex bu ko defee sa muscle di développé wu ni mu war a développé. ñetteel mooy lekk am na yenn façon lekk yoo xam ne booy entraîné da nga ko war di moytandiku. bi si njëkk mooy lekk gu bëri diw ñaareel mooy lekk gu bëri suukar. lekk yu bëri diw day indi faat ci sa yaram bi maanaam da ngay gis nit ñu bëri ñoo xamante ni seen problème mooy diw gi ñuy lekk di ko booleeg ceeb. di ko booleeg yàpp di ko booleeg lépp lu ñuy togg mooy waral seen biir bi di faat wala ñuy bëri faat ci seen yaram bi ba tax duñ mën a build muscle comme ni nga ko bëggee. boo dee entraîné te bëgg gis résultat maytu lekk yu bëri diw wala ngay maytu di togg yoo xamante ni day bëri diw. ñaareel mooy suukar problème suukar nekkul rek si kuy entraîné mais nit ñëpp dañoo war a moytandiku yenn façon suukar yi. en général nit ñi entraîné te di jël protéine dañuy lekk suukar su bëri ndax protéine bi ñuy jël day am suukar ba pare ñu boole ko jaxase ko lu am suukar par exemple da ngay gis koo xamante ni day jël protéine def ci meew wala def ci soow soo xam ne am na suukar ba pare. bu ko defee yow li ngay lekk ci suukar moo ëpp sax li ngay lekk ci yeneen façon lekk yi. bu ko defee suukar si su bëree sa yaram bi doo gis ay résultats yu baax te mën nga sax am feebar yu mel ne diabète. moo tax ñu bëri biñ ma laajee conseil si ban protéine la ñu war a jël dama leen di wax ñuy jël protéine yoo xamante ni si lekk lay jógee ñu mel ne nen ak yi ma lim sànq ndax protéine yooyu moo gën a baax protéine yi naan di ko booleeg meew soow ak yu mel ne noonu. kon sama gars yi ñuy dem liggéey gannaaw ak shoulders ma woon leen exercice yi ma la noo wax léegi ñu def ko. dóor ko mu daanu dem ñibbi.